ñaar ñu tedd muy Serigne Mouhamadou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla seen ndey bi nga xamante ne bii wax nañ ne ku baax ka borom Daaru Muxti yeewi ne ko ndax ko wax ne ko sëñ bi man de duma dem fenn di fa jur kuy topp góor man ku ñu topp rek lay jur ndax xam naa niñ koy wute te mën naa ko wut moo dem ñu jox ko ci way nett lii li ñu wax sëñ Mor Saa Jama Ñang moo am ci sëñ dëkk ñam ca Touba kër ñang ku fa dem ca Touba gis nga ko gis nga ne nit ña mel kon nag jigéen moo mën a taxaw wakilu ne dinaa jur ministre wala président wala waliyu mooy seet lu ko ca soob lu mu bëgg ci yàlla woowee rek na séye noonu góor barke rek la mën a fàggul doomam waaye la ci des lépp jigéen a koy fàggul doomam ndax sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké mu tedd mi nga xam ne mooy xalifa Xaadimu Rasul bu jëkk di bàyyi sëriñ Cheikh Mbacké borom Daaru Xuddus borom cër bu toll noonu ci lislaam borom sell googu borom pastif woowu borom fit woowu borom taalibe gu sar gu landi googi sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké laa wax moom mi nga xamante ne kenn nattabliwul jikko yi ma wax ci moom ci wàllu jigéen ba tey laay wax manes naa wax ne lu ci bari ci loolu way juróom wu jigéen moo ko fàggul lan moo tax wax nañ ne sëriñ mag bi nga xam ne mu ngi wër réew mi ba àgg ci fi nga xamante ne fii fa la soxna su tedd soosee ne bi nga xamante ne dal na ci kër bàyyu soxna si di ko toppatoo bu am solo lu nekk mu daj ko ci nganu sëriñ bi fekk keneen moo ko yoroon samay nopp bi nga xamante ni bi sëriñ baa ngi dem wax ko ne ko waxal li nga bëgg ñu defal la ko mu ne ko am ku mel ni yow bëgg ngeen déglu loolu bu baax waxal li nga bëgg ñu defal la ko mu ne ko am ku mel ni yow xoolal googu faggu xoolal googu yeewu rek te jigéen moo ko faggul doomam kooku su demee ba yàlla def mu dikk ci loxoy Xaadimu Rasul ba am ku mel ni Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké ak cër bi mu am ci lislaam ak dayo bi mu am ci lislaam ak kattan ak sañ-sañ gi mu am ci boroomam nga war a xam ne jigéen mën naa faggul doomam lu nekk wëlbatiku yàlla joxat ko ku mel ni Sëriñ Baara Mbacké mu wóor la ne mooy saaxibu sirrul masun lu mu ñaan yàlla rek mu def ko ci saasi bokk la góor ñi nga xam ne dañuy dugg xalwa moom lu mu ñaan yàlla fekk ko ci saasi kon nag ci faggu téef rek ca la soxna si amee loolu te jigéen a faggu loolu muy soxna Aminatu Lo mu tedd ma kon nag lii ma leen wax dafa am firnde te ñooñi kenn ku ci ne dañ lay jox ku tedd ki seen waajur ñoo jël can nga def ko addiya moo tax ñun ñi nga xamante ni suñu ndey seeni can dafa amoon doole lu ñu liggéey yëkkati jox leen ko di jooy boole ci teg di jooy di ci teg kon nag nañ seetluwaat mbir yi tey waxtaan ak jigéen ñi te di leen xamal ne ñoom ñoo mën a baaxal ñoo mën a bonal